salaamaaleykum gars yi maa ngi leen nii di leen ziar di leen teral ak jàmm ci Sen Sport 221. Alfred Ndiaye l'international sénégalais nga xamante ni at yi yëpp mu ngi fële ca Arabie Saoudi ci club bi nga xamante ne mooy Al Shabab wala depuis daaw boog wala daaw jéeg la fa dem gannaaw bi nga xamee ne mu ngi jegoon ci club bi di Villarreal ci Espagne tey ji marqué na match bi nga xamante ne doxoon na diggante Al Shabab ak Al Ahli bu Mbaye Niang kon Mbaye Niang biram doxagul ndax dañoo match ni loon keroog seen diggante ak Al Ain bu ki nga xamante ni mooy Pape Alioune Ndiaye tey jii ñu am défaite contre Al Shabab bu ki nga xamante ne mooy Alfred Ndiaye bokk Alfred Ndiaye sax moom marqué benn bal ci jongante googu la Al Shabab dafa dóor Al Ahli 3-0. Teungueth FC gannaaw bi ñu joué seen match bu njëkk ci li nga xamante ne mooy CAF Champions League wala Ligue africaine des champions dañu ñàkkoon ci match bu njëkk ba seen diggante ak Espérance de Tunis 2-1. ñu ngi joué seen deuxième match niki suba ci talaata ji contre Zamalek la war a nekk waaye nag home game la maanaam ci Sénégal lañ koy footballé Zamalek jamono yi wàcc nañ fi nga xamante ne mooy ci Sénégal Zamalek di benn club bu jógee foofu la ca Égypte ñoom nag niki dimanche ji ci la ñu wàcc ci Sénégal lii nag waral na ba ñoom ñuy ñaan CAF ngir ñu ajandi li nga xamante ne mooy jogante googu dox seen diggante ak Teungueth FC ndax dañoo bëgg ñu aj ko ba mercredi ndax jàpp nañu ne kat dañoo sonn seen yoon bu yéex la ñu am dañoo am tardement daal ci yoon bi. waaye nag lii waral ba ñi nga xamante ñoo di CAF dal di dinaay loolu maanaam dañu koo bañ CAF bañ nañu li nga xamante ne mooy càkkuteef boobu nga xamante ne jóge woon na ci Zamalek ngir ñu aj jongante gi ba mercredi ngeen ñu gën a noppalu war a mën a jaamaarloo ak Teungueth FC waaye CAF dafa bañ match bi dinañ ko joué ni ki suba ci talaata ji ñu jàpp ne Teungueth FC dina dóor ñi nga xamante ñoo di Zamalek am victoire am bu njëkk gannaaw bi mu ñàkkee match bu njëkk bi ci contre ñi di Espérance Tunis jàpp nañu ne suba ci talaata yi Teungueth FC am na chance ngir gagné Zamalek gi nga xamante ni match bu njëkk bi dafa niiloon seen diggante ak MC Alger bu Algérie la woon 0-0 la match boobu la demee woon kon jamono yi Teungueth FC dina joué deuxième match am ci li nga xamante ne mooy Ligue africaine des champions ni ko suba ci talaata ji. bu ñu jógee ci CAF Champions League dañuy wax ci UEFA Champions League mooy Ligue européenne des champions dinañ joué li nga xamante ni mooy match yu mujj ci match aller ci huitième de finale yi ni ko suba ci talaata ji lay doon ak àllarba ji gis nañu match yu neex yi nga xamante ne am na ci. bi ci dox diggante Atlético de Madrid ak Chelsea football club mooy diggante Jan Oblak ak Edouard Mendy Jan Oblak nekk gardien Atlético de Madrid bi nga xamante ni moom kenn mësu ko gis muy encaissé bal yu bëri waaye nag ñu gis ne UEFA Champions League bii di ren ñaari clean sheet la amagum Edouard Mendy nag moom amagum nag 4 clean sheet ci li nga xamante ni mooy match de poule yi ñu weesu suba ñoo war a daje diggante Atlético de Madrid ak Chelsea football club Lazio di dalal Bayern Munich waaye nag Atalanta Real Madrid loolu moom ci àllarba ji lay doon. Mönchengladbach di jouer contre Manchester City lii mooy match yi nga xamante ni mooy jeexal li nga xamante ne mooy match aller ci huitième de finale yi UEFA Champions League. Kylian Mbappé ak Erling Haaland nekk ñaari xale yi nga xamante ne dañoo xew ci jamono ñu gis ne chaque jour wala bés bu nekk dina am benn kayiti xibaar bi nga xamante ne bind na ci ñoom moom ki nga xamante ne mooy Mbappé toll ci 22 ans wala Haaland toll ci 20 ans nekk ñaari xale yi nga xamante ne tey AS mooy benn kayiti xibaar bu nekk foofu la ci Espagne mooy ci xëy bind. di xam ne bu fekk Real Madrid bëgg na jënd ñaari xale yi lu mu gàtt dina ñàkk lu toll ci 850 millions d'euros ndax kat ngir mën a jënd ñaari gone yi dina laaj lu toll ci 300 millions d'euros waaye nag ngir am seeni salaire bu fekkente ne kenn ku nekk ci ñoom signé na contrat bu toll ci 5 ans jàpp 6 ans dinañu génnee xaalis bu bëree bëri ndax ki nga xamante ne mooy Haaland ñu ngi xayma li nga xamante ne mooy salaire bu fekkente ne Real Madrid war na ko yóbbu foofule dina fayeeku lu toll ci 17 jàpp 19 millions d'euros bu dee ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé nag Real Madrid war na ko mën a fay lu mu gàtt 72 millions d'euros chaque année mu nekk xaalis bu bari bi nga xamante ne bu ñu kenn ku nekk ci ñoom signé contrat bu toll ci 5 ans 6 ans dina nekk xaalis bu baree bare moo tax AS xayma ne 850 millions d'euros mooy xaalis bi nga xamante Real Madrid bu yeboo mu dajale ko ngir xam ne dina ñàkk xaalis bu baree bari ci ñaari gune yi bu leen bëggee yóbbu foofu la ca Bernabéu. ci Angleterre gannaaw bi nga xamee ne corona bi taxoon na ba kenn dematul stade ndax nguur gi dañu ko tere woon jàpp nañu ne le 17 mai dinañu ubbiwaat stade yi muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai dinañu ubbi stade yi waaye nag dañuy limité li nga xamante ni mooy nit ñi lu toll ci 10 000 personnes ñooy mën a teew ci li nga xamante ni mooy stade muy fukki junne nit chaque match lii nag ki nga xamante ni moo ko wéral mooy ki nga xamante ni mooy premier ministre ñu naan ko Boris Johnson nekk foofu la ca England. Real Madrid moom duñ mën a am seen attaquant bi di Karim Benzema ci match bi war a dox seen diggante ak Atalanta ci UEFA Champions League bi gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon blessure li waraloon sax ba joué wuloon ci weekend bi contre Real Valladolid ba tey jii kayiti xibaar yi fësal nañu ne Real Madrid dinañu joué sans Karim Benzema contre Atalanta ci UEFA Champions League bi.